jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi nuyu nañ leen bu baax a baax di leen ziare ba léegi rek ñu ngi ci màggal 2026 bi ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Serigne Djily Baye Djily Mbacké borom léegi fas yéene waxtaan ak moom ci màggal gi waaye waxtaan ak moom tamit ci ñi nga xamante ne ay wëlëreem lañ nekk ci làmb ji ñu xam ko ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Lo xam ko ak Sa Touba xam ko ak Serigne Cissé borom Tawfekh ak ñeneen balaa ñuy dugg ci loolu noonu dañ koy nuyu bu baax a baax di ko ziare di ko ndokkeel ci bésu màggal gi bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan. waaw bisimilah asalaamaaleykum wa rahmatulah waaw ñu ngi leen di delloo ab siyaar bu baax a baax di am mbégte ak kontaante di bég ci teewaay bi bu baax di ñaan yàlla nangu siyaar nangu suñu jaamu yàlla ba màggal gi niñ ko dundalee lépp lañ ci am yéene lépp rek sëriñ bi nangul ñu ko waaw def ñu lu kawe njort luñ mën rek bu déwénee ñu def ci lu kawe njort incha allah rabbi yàlla def ñu fekk ko at yu bëree bëri te at mu ñëw rek dàq yi jàll incha allah rabbi nga màggal 2026 bi naka ngeen koy dundee ak sëriñ bi xam nga ay mbiram mu amul tànk ginnaaw tànk kanam rek waaw moo tax bu ñëw rek moom day dàq yi jàlloon ba te bu ñëw ba ngay jéem a xalaataat waajalaat déwén waaw ay mbiram moo toll na yëpp am noonu la waaw te ci ku ci nekk noo ci toll ci moom rek noonu lay kiyee ci yow moo waral murid bi bu ñëwee seen yitte yëpp rek màggal gi raak bis ba ñu ko dundalee xanaa lu ñu yorut waaye bu ñu miraasu seen bopp ngir def ko ci sax jaral na leen ko waaw ndax mu ne ci xol yi daal moo tax lépp rek dañuy bëgg di ko delloo waaw di ñaan mu gën a yombalale yëpp rek ba nit ñi ku ci nekk loo man ren rek bu déwénee nga mën lu ko kawe incha allah. kon daal da nga bokk ci ñi nga xamante ne mu ñu màggale ba ci suba ga lañuy commencé war wàccaay bi di xaaral bés bi ñëwaat. waaw loolu la ko amul lu dul moom ngay xaw dara waaw sa lépp waaw ko bàyyi ba ñëw jege nga naan jekk naag jékku moom loo xam ne at ba at la at moom xanaa loo ciy def waaw ngénte sax xanaa donte du bette yenn bette waaye bu ñëwee semaine sax da nga ci mën a jëkk am ci xaram tudd am ci yeneen ak yeneen waaw te koo xam ne tey bu màggal teewoon ngénte teew lépp teew nga bàyyi lépp ngir loola waaw loolu moom du lu lay bett waaw di yombal lépp rek incha allah. sarti màggal lan la. waaw mooy comme ni nga ko digle berne rek gisoo sama mbokk yi suba damaa xëy ne damay woor santale sëriñ bi suñu borom waaye gis nga comme berne yi neeñ berne la ko digle ni xar ba ci gileem waaw lu mel noonu kon nag xel sax dafa nanguwut ci mel noonu jaamu yàlla gi ci la jëf yëf waaye comme berne la ci gën a taamu waaw da ko cee jiital ndax xam nañ ne nit ki mooy ni ma koy waxee du suñu borom li mu digle ci koor ñu bàyyi lekk bàyyi naan nit ku ne war nga la yàlla digal lu dul koor bu koor ñëwee la nga ca war a yokk mooy bàyyi lekk geeg bàyyi naan gi waaw ndax jaamu yàlla moom ni ko diglulee ci xëy na dafa tànn ci yenn weer yi mu gën a yooyu ci weer yi waaye ni nga ko tàmmoo fee la ko tàmm fële kon yu mel noonu bu ñëwee nag da nga ci jiital jàng alxuraan jàng xasida def la ci def nag ak berne yi waaw dundale ko bis bi daa santale ko borom moom comme ni nga ko diglee ku ñëw ci bés bi ban comportement nga war a am. waaw am murid xam nga comportement moom nit koo xam ne koo amul lu dul moom mu gënal la lépp waaw léegi day demee ci jàngat ci ne jikko yi defaroon nit ki pas comportement bi nga war a andi sëñ bi ndax sëñ bi jàngaleem suñu borom la ñëw andi ko kon nit ki na nga war a dundee soo ko gisee même bu la bettoon wala ci loo xam ne nga jëm si ci moom wurta am loo cay sensé waaw foo mën a nekk nga jàpp ne fa nga nekk ambassadeur nga xam ne nga teew ak nga ñàkk teew foo nekk muy Touba ci yow comme li ñu tere Touba am ñoo xam ne problème la bu màggal di ñëw ndax ñu ngi jëfandikoo yoo xam ne dëkk bi da koy kii boobaa duñ mën a teel a ñëw duñ ma defee kon suñu borom moo njëkk a digle yooyu yëpp nag waaw jaar ci yooyu boo ca nekkee doo am loo xam ne di ñëw di comportement moo xam nga comme nii ngeen ñëwee tey ji boo leen nekkee fa leen noonu ngeen ñu nekk mooy waral doo leen ñëw di am benn xalaat ci loolu leen def wala luñ fiy tere wala naka sudul noonu wala léegi ñi nga xamante ne nag bés bi dañuy ñëw foofu lu ñuy wax rek foo gis kuy gàmm am na kuy raas dem dañuy zaayire loolu bu ñuy ñëw surtout nag soxna yi bu ñuy ñëw ci sinab yi la ñuy gën a nekk ak solu yeeg ci capp-cappal yeeg yooyu noonu ñooñu aussi jar nañu leen di recadrer bu ñu ñëwatee ci bés ñu xam ne bésu jaamu yàlla la bésu sant la parce que yooyu aussi mu ngi am. waaw mooy xam nga tolluwaay du bokk léegi sax am na ko naa dégg naa léegi nee nañ ba avant màggal la ñuy ñëw seen i ñëw sol ko bu màggal gee ñu koy dugal waaw màggal gi comme daa am lu tax boo ñëwee ab liggéey war laa ni nga war a nekk ci waañoo waruutal ay solo ko def yëf la nga war a dem xottee ko wala def yenn mooy comme li ñu wax ci safar yeeg yooyu jël lépp comme 18 safar la wootiwut 17 wootiwut 19 jël lépp defal ko ja waaw boo dee ñëw say yére ya nga doon yoroon sax boo ko dee sol
waaye na fekk la nga war a def moom ci sëñ bi waaw ay ku ci nekk nag lu sa tolluwaay rek lu mu la jarale rek noonu nga cay demee waaye bëri na ñoo xam danañ tam xotti fukki xotti juróom ñii def lii daanaka soble sax duñ ko ci jënd waaye xëy tolluwaay waaye yàlla leen suñu borom gën a dimbali rek waaw ba seen xel dellu si ba la ñuy def ca loola ñu koy mën a defal sëriñ bi waaw ndax ku amul faya te fay loo ko defal rek moom boo koy defal ni mu toll nga koy defal ni nga toll yow te bu lay fay ni mu toll la lay fay waaw ku mel noonu nag kon lépp loo def rek du réccu waaw day mel ne dañ naan sarax du wàññi xaalis da koy doole waaw moo ko asaka léegi nag kon bu boobaa loo xam ne boo ca defee benn mu ful ko waaw ku ci ñàkk caa def erreur la daal dëgg la fu ma waroon a njëkk sax day mooy laaj la kan mooy Baye Djily kan mooy waajuram pour ñu gën a xam ak ñi seetaan gën a xam. waaw Baye Djily benn taalibe la boo xam ne dafa jël lépp rek jaay ko jënd ko ak taalibe waaw fi ne daal lépp rek suñu dara bëgguñ mu génn sëriñ bi waaw ci lépp lu ñuy def rek moo waral ci wax ak ci jëf ak yëpp luñ mën a defee dañ ko ciy sóoraale moo waral lu ñu bëri sañuñ ko waaw ndax day am ci loo xam ne surtout boo lay tudd bi tudd yu mel noonu rek war ngay fexe nekk exemple boo xam ne tey jii am na lu tax loo xam ne ñu lay war a maal wala suwaat yooyu mooy waral war nga di gën a góorgóorlu bu baax a baax xëy na jumte doomu aadama mën nay bañ a ñàkk wala nanga waaye foofu daal lañ bëgg lañ fa seen tegu daal waaye juróom góor sëñ Cheikh Abi lañ koy wax sëñ Abdou Mbar moo ko jur sëñ Abdou Mbar sëñ Balla Coro moom rek sëñ Tuubaa sëñ Cheikh Abi tamit waajuram bu jigéen soxna Abi sëñ Fallou soxna Abi tamit soxna Asu Ceerno ko jur maam Ceerno Birahima sama waajur bu jigéen soxna Njaxat Mbàkke sëñ Abdoulaye da ko jur waaw yaayam tamit doon maam Cheikh Anta la soxna Daba maam Cheikh Anta ko jur sëñ Cheikh Abi tamit waajuram sëñ Abdou Mbar yaayam soxna bu sëñ Njaay doomi sëñ mooy taawu sëñ Daaru Asan Njaay mooy sëñ Daaru Asan Njaay taawu sëñ Daaru Asan Njaay soxna Soodu Jóob ñu ko jur mook Cheikh Ibra Fall ñoo bokk benn ndey ak maam Saliou Fall ay lépp ay lépp daal dañ ko jël rek jaay ko jënd ko ak taalibe rek waaw ndeysaan ndax loolu rek moom solo te mooy jariñ tamit waaw mbëri kan moo ci gën a nekk sa xarit. waaw bëri naa ci ay kii de waaye comme nga xam nga day am ci loo xam ne lu ci nekk mudd la ma ni gën a nit ñi gën a xame moom lañ leen njëkk a xame waaw te sama waay la loolu nag wax dëgg yàlla moom sama waay la loolu bëri naa ci ñeneen waaye moom sama waay la loolu te yàgg na loolu nag ndeysaan te loolu am nga ci yeneen wala. ci bëri naa ko ci loolu sax kay waaw bëri naa ko ci loolu sax kay. lan moo la boole ak ñoom. waaw xam nga yàlla daal kii yam xëy na bëri na ci ñu ci bëri nag ci Modou la jógee ndax xamante bi yàgg na ndeysaan booba benn wala réew bu ko doon kii Baye Diouf moo boole woon ak moom mu daan ñëw yàgg na ay xanaa parce que waaw yàgg na loolu sax mooy jamono yi mi ñëw mu doon ñëw daara jaag yooyu yëpp bëri na ñu ci bëri tamit ñu doon àndal ñu ci bëri ci mën lañ jébbul ndeysaan booba ak parcelle lañ doon defee cant yi unité 10 waaw boobu saa tubaab moo jiite woon foofu daayira bi sax ndeysaan yu ci bëri ci yooyu la gën a jógee à part ay gargam boose daanañ fi mbër yu bëri bëri xam naa leen daanañ fi ñëw waaye xam na kii xam naa daa gën a ràññee ko yooyu moo tax bu ma la déggee waa parcelle yi nga gën a jaxasoo. waaw ñoom laa njëkk a jaxasoo waaye léegi am na xam naa yéen nañ jëne waaye Modou moom laa njëkk a xamanteel ci ñoom ba nag sama waay la loolu wax dëgg yàlla ndeysaan waaw da ngay ñaan ci lamb naka nga koy defee. waaw ñaan gi de ñu ngi ci moom nga koy ñaan moom yaa ngi ci ñu ci làmb ñu ngi ci yu bëree bëri waaye boo xoolee làmb ak football daa gën a ëpp bay rek wala boo ci nekkee ba léegi côté boobu la ñuy këpp lu ñuy gën a gis ak yooyu waaw. Sa Touba nag yéen relation. waaw saa sama waaye la ndeysaan moom Baye Diouf moom boole moom bi muy dem kër Modou ma fi yóbboon Cheikh Thioro mi ngay gis moo ko jàppoon ci sama loxo andi ko moo ko andi woon boole woon koog man boobu mi ngi bëree nekkoon Touba tuddoon Papa Sow numéro 2 Baye Diouf a ko soppiloon turam tuddaloon ko woon xarañ loon ndax Baye Diouf daa bëggoon Modou ba nga xam ne yeneen bëri ko ci woon dara. Sa Touba tuddoon na Papa Sow. Papa Sow la njëkk a tudd Papa Sow numéro 2 tudd Baye Diouf dindi tudd ko xarañ loon Modou loon mu doon bëri fii ay kii ba ni daa nekk bokkoon ci fan ci club bi nekkoon sura moom sëñ Mbàkke si sa ñoo ko jiite woon daan dem ci làmb yi ba ñu fa nekk noonu kër moo nga xam ne daayira ba ñu fa taxawaloon sax moo jiite woon daayira ba foofu lañu passé waaye yàgg na loolu nit ku baax na loolu la ñu yàgg naa doon jàmbaar. waaw jàmbaar yaa ngi seetaan làmb ba léegi wala événement yu mag rek. waaw làmb la waaw te li ñu ko seetaan ñu ngi seetaan làmb baax baax ndax bëri nañ dañ ciy bëri ay mbër loolu sax waaw xam nga loo nekk moom nit am ci yaakaar waaw da nga ko bàyyi xel bu baax pour yow lan lañ ci war a kii dindi actuellement ak lan lañ ci war a yow.
waaw yéen ngi de xanaa comme ñoom ñi nekk di ci jëriñ ñu gën koo sàmmal waaye wàññi violence bi di fi yëf waaye day am ci loo xam xëy na daa gën a fes mooy bayre bi waaye noonu la amee ci football bi nawetaan yi amee ci lépp waaw bu boobaa gën a yokk sécurité bi kaaraange bi waaw gën a yokk kaaraange bi gën leen a taxaw bu baax jàppale leen ndax ñoo xam ne koo ci gis loo wax rek mun ne moom jàppale ay waajuram ñëpp bëgg a jàppale seen i waajur sa waaye xëy na ku jël lépp bàyyi sa métier yëpp concentré wu ci am naa yaakaar ne xëy na ku ko mën a bëggit ñoo ngi ko koy bëggal te ñoo ko gën a ba te ñu si jariñ lu bëri na mooy jaaykatu ndox bi yeneen ak yeneen yëpp waaw mu war a état bi gën leen taxaw gën leen ci jàppale bu baax a baax incha allah. li may jeexale ak yow sëñ Cissé borom Tawfekh aussi dafa mel ni sa wëllëre la moom aussi lan moo leen boole. waaw sëñ Cissé yàgg na ci daara ji nekkoon na ci daara ji ndeysaan moom it sama daayira bi nekkoon corniche moo ko jiite woon foofu ndeysaan tudd na ma do ab taawam mën la ko tudd waaw waaw moom moom waaye loolu laa def waaw lu bëri xam nga day xewul nii tey waaye du tey yàgg na waaw tey it ñu ngi koy sàmm bu baax a baax ñaan yàlla taxawu leen ba liñ nekk lépp rek ñu am ca lañ ca bëgg lépp incha allah jërëjëf waa ana Seydina Ousmane Sonko. waaw Ousmane de mi ngi fi barki dem ñëw na Touba ñëw ci màgg def ba pare def fi teraanga ju yaatu nag ndeysaan di ko ci sant di koy santal ñëpp ndax war na xalifa yi ci dëkk bi yëpp ku ci nekk jox na la nag jox la ceeb bu bëri bëri ak suukar su bëri bëri ak xewal àddiyee waaw te yàgg na koo def ndeysaan waaw te yu mel noonu moo am solo mooy moom li muy def jëm yàlla moo tax xoolul pour ci kii wala soit bu doon loolu am na ñoo xam bu ñu ko defoon ñu ngi koy médiatiser ko def muy jàmbaar joo xam ne nit ñu bëri am na lu ñu umpale ci moom waaw xëy na daal benn erreur la def loo xam ne moom war na saa bu génnee jéggalu ko Sénégal yi moom mooy des fois nga joxoñ koo xam ne erreur lay doon ay xëy na nit ñi ngay yaakaar nga mën a am ci moom rek xëy na déception boobu daal ndax dëkk bi metti na war nañoo yërëm nit ñi gën leen a taxaw na nga ni war naa fekk Sénégal ak fi ñu jógee ak yi jàll waroon nañoo tàll ne lu ay politique ak ay taxawal ay parti ak yenn la jéem a xool nuñ taxawale réew mi waaw moo ëppoon solo ci yooyu yëpp waaw waaye di wax ne ñu gën a nit ñi gën a jàpp rek waaw gën a jàpp Ousmane Sonko waaw waaw ci moom nga tàmbalee. tàmbalee ci moom yem ci moom rek waaw